شقي صالح وهو مصلح. بصير لمن لله بالحق يوقن. السلام عليكم ورحمة الله. زيارة بكي جولي في كتابي بكي طالبي di gëna fétlu sunu loxasaay bas yéene di yeesalaat sunu jaayante sunu diggante kilifa gi nga xam ne amuñu kuddu moom du Maulana Cheikh Salifou Touré, yàlla na ko fi sama borom yàggal. Ñi ngi seere ni sëriñ bi tey jii dikk nañ di takkaat sunuy ndigg. Ñi ngi fawaat ay buum takk ko ci sunu baat yi teg ko ci sa loxo bi parce que yéene jeex tàkk ci yow parce que yéene seey ci yow àdduna ak alaxira. Ñi ngi sant yàlla bu baax itam ci taw feex ji mu ñu defal ñu bokk ci say taalibe. Ndax de Touré yaa ñu wax ni ñu Seydou Touba bi mu lay bëgg andi ci dëkk bi da nga ni ko képp ku nar a ànd ak man xusnul ma ab nag ko yàlla defal te ñu mën a waat ni kon loolu yàlla defal nañu ko ndax bañ ànd ak sa jëmm ju tedd ji. Ñi ngi sant yàlla ndax ñun de mënuñu xamuñu waaye day rafet nañ njort bu wér ni duñu sooy mukk rafet nañ njort bu wér ni duñu sooy mukk ndax la yàlla sama borom joxañ sëriñ bi joxañ ko loolee lañu yàlla dimbalee muy sa jëmm ji ñu mën caa jot. Di ñaan sunu borom subhanahu wa taala nga yàgg fi lool Touré ba li nga yéene l'islam yéene ko taalibe yi sans borom lépp lépp mat di la ñaan itam nga ñaanal ñu ñu sax ci yow àdduna ak alaxira di sàkk nga ñaanal ñu lépp luñ la bëgg a jëfal muy liggéey bi nga liggéeyal l'islam liggéeyal ko Seydou Touba fii ci dëkk bi lépp luñ la ci bëgg a jëfal Touré nañu yomb ni naanum ndox ñoo ngi la koy dagaan parce que yéenee doon ay taalibe parce que yéenee sax ci liñ ñu digal loolu mooy lan loolu mooy jaamu yàlla loolu mooy liggéeyal Seydou Touba loolu mooy fonk ay waajur loolu mooy nangoo liggéey loolu mooy nangoo jàng. Ñu ngi sant yàlla bu baax ci sa jëmm ji ndax kat Seydou Touba daa mas a toog ak mag ñi ni leen alam tara annal furka tajri fil bahri bi ni'matillahi ndax xam ngeen lu muy firi mag ñi ni ko mbàkk suñ ci amoon digal laaj la ko mu daal di foofu loxo ba teg ci dënn bi daal ni bi ni'matillahi mooy sama jëmm ji. Bu fekkee nag ñun de ñu taq lañ ñu tilim sun xol yi lëndëm na lool bu mënuñoo xàmmee waaye day kilifa yi ñu xam te ñu jege Seydou Touba jege yàlla ñooñu ñëpp joxañ nañ lu la seenu joxañ nag seenu joxañ ñoom ñëpp joxañ nañ la bay wax ni yow yaay Seydou Touba kon bi ni'matillahi googu ñun tàbbi nañ ci biir. Ñu ngi ñaan sama borom yàggal la fi lool Touré
di soñu sunu bop di soñu sunu bok talibé yépp ci ñu xamni ab talibé lé bu féké amna lén ci aduna bi moy liggéeyal Seigne Touba té mom mi tok na batay wax ni man dé Seigne Touba duma ci magget ndax fu mu tollu ba légué ci muju bu déggé lu sant mbacké dindi na mbaxana mi summi na dal yi fasiyene magal Seigne Touba kon ñi gëna fonk ak talibé ak talibé nak moy li señ bi bëgg ci ñun gënal ñu li ñu bëgg ci suñ bop ndax señ bi buñ ko don tégal fi ay milliards ta bu gesso duñu gis ci lam bëgg sak rek ay tax mu teyeko waye ab señ len rek lañ koy sagalé moy fu talibem nek buñu sét ab julit ni julit pire ngi ni buñu sét ab talibé pire ngi ni buñu sét nit ni nit deug ngi ni lool rek lañu sagalé serign waye desu ko sagalé alali aduna ndax bu fekkon alali aduna kon tay ji duñ dugg ci kër gi fi duñ fa mëna dugg bu fekkon alali aduna kon tay ji serign bi duñ mëna joté ci mom ndax lu ne ci alali aduna deugmal nako mu won ko gannaaw ambassadeur France bi ñëwna fi ci biir kër gi lu ne mu tek ko fi ay passeport ni ko dama bëgg sa talibé yu bari bari ñi jël leen yobbu leen loolu am na ñu fa fekk ci mag ñi mu gees xool photo Seigne Touba bi ni leen jëm ji li ma bëgg lépp defal na ma ko mu gees xool photo Seigne Touba bi ni jëm ji li ma bëgg lépp defal na ma ko kon kooku lañ jaayanteel nañ jeex tàkk ci moom dañu jaral ñu Seigne Sall Touré buñ ko cof ndax ko xamni musso cof Seigne Touba ci dara jappuna Seigne Touba jappin wo xamni kenn musso gis ku ni jappé Seigne Touba ba ci terayam bi jeex tak Seigne Touba rek lolou nak ñun ñuy ay talibem nanu xam lolou ta bañ ko cof tayit nañ yam ci jëmmam ji lu baax nga fepp waye bo bëggé noppal da ngay xam la yalla séddé nga yam ci kon nañ yam ci jëmmam bi défé na kuy sétu cër kessé ba yex ci Seigne Sall Touré xam nga ni am nga cër bu dun wallahi kon nañ ci yam ndax Seigne Touba bindon na ba mi nekk ci gëdj gi ab lettre ni mag ñi bayyi leen wërélu bi fu ne ngeen fay wër di sét nit ko ngeen dégg xar baax dem sétiko fu ngeen dégg xar baax da ngay sa dundu gep dang koy jéxal ci di wër di sét te do jëf mukk kon nak nañ yam ci jëmmam ci tambalé ci Seigne Sall Touré yam ci Seigne Sall Touré ndax ki lambatu ak ki daj bokkuñu ki lambatu ak ki daj bokkuñu fi mu jaar ba yegg si fii lu baree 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 bari du sun kumpa waaye bari na ci jotaay bi ñoo xam ni xëy na yàgguñu fee wala dañ fi miinuñu ko kon yooye di ko fàttali day baax ndax fa zakri inna fa ati dikra moom de nettali naan ni keroog ba mu nekkee Mbakol am ku gént Seigne Saliou Mbacké di kondiir ab atoraay nee na ba mu xëyee dégg loolu ci la dem jaayanteeg Seigne Saliou ni ne booba xam na ni xilaafatu gi dana tàbbi ci loxo Seigne Saliou boobu mu génnee dem jaayanteeg moom ba fii ñuy waxee
delu watul ci ay bokkam jotayam bi ndigalu seigne touba moko fi bayyi ta nak jang na jang ba bind lettre bo xamni seigne salihou nenako lettre bo xamni jeggi daye gu mi jeggu ci walu doomu soxna waye neena da muju tere yam don jangale mu xey xey lak tere yep tak ndigli bu guddu joté mu fop mu fop tere te mukhadimatul khidma diko jang ba seigne touba ni jess ci kanamam rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni jess ci kanamam kon koku lañ andal koku nak dafa daj bokku tok kuy lamb neena seigne touba feñu nako batay niko saliw sama tol bi ma don baye de ileer ba yow la ko jox bayal ma ci fobal ileer bi nga bayal mako ci bayal ma sama tol bi neena ko itam kep ku aju ci yow am nga husnul ma'ab lolou dañ ko fetli wat bindina neena seigne touba defal nako kashfu ci asirul masun bi nga xamni akhfal yasiral masun allah lol nak ko kuy geustu walu yalla xamni cieur bu gëna reey bobu amul te da ko bind wax ni waqad jaani faydul ilahi wa saqahu ilayya khadimul mustafa wa huwa zakhiru neena bis naka tay seigne touba bebal na ma fay dom bi yalla bok bebal na ma fay dom bi te seigne touba la ko jox mu andil mako tok na fi bis ni ñi ne ko ties de yaay borom touré muni hadha min allah wa laysa min al khalq loolu la ci tek neen loolu yalla ko def way nit ñi defuñu ko kon nak ñi xamni ki ñu dajel dafa daj doonul kuy lambatu kon nak lambatu bi jeeratuko fune nga wër fa di lambatu jëru bo yek sé ba ci ki daj nak da ngay dal di nak am jomi tak sa ndig sakku lool rek fa dess waye wax na ba tay neena sama togay bi de seigne touba rek la sedd ep cieur ne kon ta bu mi wax li seigne salim mbake mi ngi dund yalla nako sama borom yok ay leer cheikh mohammed murtada mi ngi dund yalla nako yalla yok ay leer neena day fañuy takale ñoña fofu lañ ma takale ndomba la ilaha illallah kon nak nañ gëna la xasaayu ab serigne nak mané su ko sagal ndax serigne sall touré niko yalla def nako ba nopi waye nak dé ci sago ci mom lolou moy lo jëf wala nga wax ko ñi xamni yow mi talib serigne sall touré nga ci walu yar ci walu talibé ñu ngi yéssalat sunu lepp serigne bi alhamdulillah di ñaan nga yag fi lol yalla na sama borom fop sun dund yi jox la ko nga dund tañu de ñun amin ya rabbal ndax amuñu jariñ amuñu solo ci aduna bi amin ci la ilaha illallah ci nañ gëna takku gëna laxas niko touré yawa nañ am jomi atam bi ku fi dik xamni li fi nek nekul ci ben eut ndax lolu sax mo wer demena seigne muntaha yalla nako sama borom yagal te deugural ab togayam lam seri seigne sall touré barki dem ba njaay gi ñepp deg nañ ko te lolu ñanga ca daara ji ci njaarep mu wax la seigne bi wax ci mom moy jotay bi mu jotay seigne touba mu xam la ni mom seigne mu doxal seigne sall touré moko gëna xam bopam ndax néna ko won da nga tok jotay seigne touba ta bobu ñang ci daara ji ci ndiarëm fi jangi lola lu ko gëna reuy dafa amut deug la kon danaka wërelu bi ak lambatu bi jëru ko nañu xam ni fi ñu nekk li fi nekk dafa daj dana wax ni sama kër gi de sama manon na ko def nip sato waye ku fi ñew ko kër gi nga yeb
tabax bi ni mel ak auto bi ni mel waye do yëm sama jëmuji neena motax jëmuji lay défar bu ñu ku ñew yëm jëmuji waye défena fu ne ni li gëna bari ci ñi ñu tuddé ay sëriñ matériel aduna lañu motaliko ba la ñoo gën waye mom de touré mi ngi ni fess del ak yalla la motaliko wallahi ak wër ci la ilaha illallah fess del ak bëgg Seyd Touba ak wër jeex tak ci Seyd Touba li day mom la motaliko neysan ci kon yalla nañ ko fi yalla yagal lol touré yalla nga ñu teub katan bañu sax ci ligéeyal la suñ naré genn ci sa jëm ji bu dé suba yalla buñu jant ba sox bu dé jant bu so yalla buñu fekk guddiga buñu naré genn ci sa jëm ji nañ sax ci yow ba dé soxla wuñu lanen bëgguñu lanen sant nañ bu baax yalla nga fi yag teewer asa ka yow sang be ning lay si yare touré no yaay gi da banu xam ko mam borom Touba ya sa ka yow sang be ning lay si yare touré yow yaay gi da banu xam ko mam borom Touba ya sa ka yow sang be ning lay si yare touré yow yaay gi da banu xam